mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. ba tey bokk na ci information ci groupe SM Info International neenu Macron ak premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu ñoom seen diggante neexoowul depuis que Macron xam le ni fii ak 3 mois dina reconnaître état palestinien léegi Netanyahu dafa xam le ni ñoom comprendre wuñ maanaam daal mën nu comprendre Macron le fait que boobu ba léegi muy continuer di promouvoir idée état palestinien ne moom daal nee na loolu mënu ko xam daal nee na bële mënu ko nangu daal nee na nag ñoom ba léegi mën nu comprendre existence bi Israël maanaam nekk gi nga xamante Israël nekk nag ñoom daal nee na ñoom li ñuy def daal mooy dañuy éloigné maanaam dëgg bi daal nee na dëgg bi ñu bëre xamuñu ko donc moom critique na Macron lu bu baax a baax aussi ni Macron soxlawuñu ay leçon morale am ndaxte Macron fii la Nouvelle-Calédonie bëgg indépendance mu opposé wu kon amul benn leçon de morale boo xamante ni war nañu ko jox ñun waa Israël Netanyahu daal li mu bëgg a xamle mooy que ni ñoom ñoo coloniser Palestine te pourtant ñoom ñoo fekk Palestine ci dëkkam nangu seeni suuf donc maanaam daal ñoom li ñu kii woon daal li ñu jàpp daal mooy que ni ñoom ñoo kii Palestine daal bu tey demee ba taxaw ñoom la maanaam daal ñoom ñoo ko coloniser moom la bëgg a wax comme ni France coloniser Nouvelle-Calédonie léegi loolu foofu la jëlee exemple ni comme ñun ñoo coloniser ñoom ñu coloniser ñee wàññeeku di laaj indépendance ñoom waa France bañ ba pare France wàññeeku di ñu jox leçon de morale kon daal ñoom soxlawuñu leçon de morale bu Macron. salaamaaleykum waa groupe SM Info International nuyu naa leen baax di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen ñaan a jàmm di ko sàkku seen donc fi ñuy commencé information yi mooy outil Yémen yi ñoom dañu wàccewaat beneen drone américain mooy drone américain MQ-9 yi donc ñoom neenu drone bi mooy 16e drone yi ñu jot a wàccee depuis conflit bi commencé entre ñoom ak États-Unis boobu ba léegi donc te neenu drone yooyu drone MQ-9 yi Trump dafa xamle woon ni 16 wala 20 millions d'euros lay jar mais nee na am na yeneen sources yoo xamante ne nee nañu drone bi mi ngi jar 30 millions d'euros mais Trump moom dafa ni drone bi seerul 16 wala 20 millions kese lay jar mais si fàttali daal bii mooy 16e drone bu outil yi wàccee. asalaamaaleykum wa rahmatullah kër Malam Saay dañu leen a nuyu yéen ñëpp di leen siyaare bu baax a baax wasiratul xaarijiya as-siiniya tuxriju Trump China seen foreign affairs bi dafa teg Trump gàcce ndax xam ngeen ne Trump digganteem ak Chinese yi bu nekk ni xeex bu métti moo ne ci ñoom ci wàllu business bi président bu China bi nag nee na kenn du gañe ñëppay perte programme bi Trump yëkkati nii kenn du gañe ñëppay perte te loolu mooy dëgg ndax ministre bi daf ko wax ne ko xubaatuka al mudduun alayha sa nataalu Amerika al hasim sunniat fi Chine
mu ne ko yow Donald Trump mbaxana mi nga sol bind ci ne Amérique gu mag gi Amérique ca kaw wala Amérique foos Amérique awalan Amérique hasima nee na sa mbaxana mi nga sol bind ci loolu fii nii ci China lañ ko liggéey. xam naa Donald Trump bàyyiwul ci xel lii nag rusloo na ko trop. yow maanaam lempo bi soo xoolee Trump ñi tax mu teg lempo bi China ñooy foos parce que China ñoom ñooy nomboon China ñooy nomba tuur te gis nañ ne nit ñi China lañ gën a dem ndax jënd fa bagage moo gën a yomb dem Amérique jënd ko fa. moo tax ministre bi nag jàkkaarloo moom ne ko yow Amérique gi ngay bàkkoo fi nga ko bind China gii lañ ko liggéey. kon Amérique hasima sunnihat fi Siin kon ministre bi toroxal na Donald Trump te Donald Trump bàyyiwut ci xel mbaxana mi mu sol ak lim ci bind yëpp da bàkko Chinese ko liggéey. ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International nee na gouvernement bu britannique ñoom dañu supprimer bépp droit de douane bu jëm ci wàllu importation 89 type naan daal 89 type maanaam lépp loo xamante ni maanaam dafa am ay matières yoo xamante ni daan jóge bitim réew di ñëw léegi droit de douane yooyu nga xamante ni dañ leen ko tegoon ñoom mu toll ci ay mbir yu wuute ba toll ci 89 de yëpp dañ leen supprimer seen droit de douane maanaam mën nañ di dugg te duñu fay droit de douane. nee na ndaxte nee na amul lu jëm ci wàllu produit yu ci mel ay batterie ak ay véhicule électrique ak yu ay fruits ci la bokk maanaam daal ay quelques kii lanu noté quoi mais daal mais toll na ci 89 type nee na entreprise yi nee na ñoom dañu bëgg a soutenir ces entreprises locales yi nekk biir britannique ndax contexte guerre commerciale bi nekk ba tax na ancien président américain Donald Trump ku nekk xam na ni moom moo fi indi guerre commerciale bi ba tax na Daily Mail yi moom moo jàllale information boobu nii mesure boobu nag dina ñoom waa Angleterre dañ koy yóbbu ba juillet 2027 par estimation autorité yi ñoom ñoo kii yooyu ndax ku nekk xam na ni actuellement nii droit de douane bi nga xamante ni États-Unis teg na ko du ñàkk dana am réew yu ci gagné mais États-Unis moom ku nekk xam na ni teg na ko mais nekkul lu baax ci ñoom te britannique yi ñoom ay alliés États-Unis lañu ba tax na daal neenu daal entreprise yooyu dana tax seen économie mën a jëm kanam dana dem ba toll ci dinañ gagné sax maanaam dinañ ci mën a gagné lu tolloo ko 17 millions livres sterling bu dee ci wàllu dollar dafay nekk 22 millions de dollars par année ndax droit de douane yooyu ñu gagné ku nekk xam na ni entreprise moo yor réew entreprise bu amul ci réew pour waa doomu réew ma mën a liggéey lu jafe lay doon te aussi tamit ñu bëri mën nañ ci ñàkk seen liggéey te bu boobaa tension politique mën na am ci biir réew mi ba tey xam naa fi ñu koy jeexalee rek mooy Mali moom Abdoulaye Diop dafa xam ne ni rôle Nations Unies mooy que ni sauver ay vie mais Nations Unies pendant que li mu nekk 10 ans ci seen pays pour xeex contre touriste maanaam loolu yëpp zéro la ñu waa Mali nag génne nañu benn kii ni ñoom li ñu bëgg mooy que ni ñu fexe maanaam comme tension bi nga xam ne am na seen digganteeg Algérie ñoom Mali li ñuy woote mooy que ni benn malien bu nekk génnee 8000
génne 8000 bu ko defee ñu mën a jënd Sukhoi 30 bu yu Russie yi ñu jënd si lu mat 20 neen bu ko defee neen loolu buñ ko amee doot kiiwu menace u Algérie yi doot nu ko faaleeti neen daal ñu idée boobu daal la am na malien yoo xamante ni idée boobu lañ joxe que ni daal bépp malien boo xam ne génne na 8000 dinañ si mën a jënd lu tolloog 20 Sukhoi 30 yu Russie yi bu ko defee doot nu faaleeti waa Algérie donc mbokk yi xam naa fii la leen di tàggoo di nuyu gars yëpp nag fal ko si maa leen di nuyu sëñ Modou Lo Dieng di nuyu mbokk yëpp di leen ziar di leen wax ni jàmm ak jàmm bu soo ak jàmm incha allah. ba tey bokk na si information yi nouvelle fois Ukraine Russie daf leen dafa rey seen autorité yu bëri waa Russie donc ñoom neen waa Ukraine yi dañ doon def benn cérémonie pour ñu jox leen seen récompense yu force maanaam daal jox leen seen récompense si noonu force Russie yi ñoom si lañu lancé frappe cible attaque biir Soumy maanaam daal affaire bi raison bu Soumy la lañ doon def réunion boobu neen ñoom am na benn député bu leen waxoon ni nanu moytu di dajaloo wala di def yenn réunion yi neenu député Verkhovna Rada annoncé woon na ni mi ngi woo maanaam dafa envoyé benn message la envoyé woon Zelensky moom commandement bu troupe bu défense bu troupe yu défense bu Ukraine xamle woon na le ni daal nanu moytu loolu mais nag événement bi dafay fàttali si li député boobu li mu waxoon commandant bu Ukraine bi ni leen na ngeen di moytu di dajaloo wala di def yenn cérémonie yi donc ñoom dañ doon def si cérémonie boobu ñu doon def di leen jox seen récompense si la leen waa Russie frappé missile nee nag bare nañ ñu si faatu ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International neen CNN dafa xam ne ni Turquie moom maanaam dafa am waxtaan yoo xamante ni dafa war a am entre Russie ak Ukraine lu jëm si wàllu navigation mer Noire bi léegi neen waxtaan yooyu entre Russie ak Ukraine waxtaan yooyu war nañ ko amal le 15 ba le 16 avril bi ñu nekk ni biir Ankara si la ñu war a waxtaanee lu jëm si wàllu sécurité navigation mer Noire bi ku nekk xam ne ni mer Noire bi bokkoon na si règlement cessez-le-feu bi maanaam ñu dañ koy aar ba benn missile wala dara wala bato bu fay jaar duñ ko àjji mais ku nekk xam na ni loolu dafa nekkoon loo xamante ni ba léegi nii gars yi jëmmaluñ ko woon ba tax na actuellement nii daal moom ministre bi yor wàllu défense bu Turquie moom mooy jiite waxtaan boobu entre Russie ak Ukraine pour daal mer Noire bi mën a am sécurité. ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International neen CNN dafa xam ne ni Turquie moom maanaam dafa am waxtaan yoo xamante ni dafa war a am entre Russie ak Ukraine lu jëm si wàllu navigation mer Noire bi léegi neen waxtaan yooyu entre Russie ak Ukraine waxtaan yooyu war nañ ko amal le 15 ba le 16 avril bi ñu nekk ni biir Ankara si la ñu war a waxtaanee lu jëm si wàllu sécurité navigation mer Noire bi
ku nekk xam na ni mer noire bi bokkoon na si bokkoon na si règlement cessez-le-feu bi maanaam ñu dañ koy aar ba benn missile wala dara wala bato bu fay jaar duñ ko àjji mais ku nekk xam na ni loolu dafa nekkoon loo xamante ni ba léegi nii gars yi jëmmaluñ ko woon ba tax na actuellement nii daal moom ministre bi yor wàllu défense bu Turquie moom mooy jiite waxtaan boobu entre Russie ak Ukraine pour daal mer Noire bi mën a am sécurité. ba tey bokk na ci information yi ci groupe SNinfo international neen États-Unis ñoom ñoo ngi jébbal waa Ukraine yi seen njaal moom la Marco Rubio secrétaire d'État américain Marco Rubio xamle nee na daal ñoom ñoo ngi jàllale seen njaal ci victime yi nga xamante ni Russie attaqué na leen tey jii mu nekk ci région bu Sumy nee na mu nekk loo xamante ni daal lu métti la mi ngi koy jaale képp koo xamante ni moo ñàkk na ci mbokkam daal ñoo ngi ko koy jaale ba tax na moom Marco Rubio nee na lii rek daf ñuy fàttali li tax président Trump ak administration consacré lu jëm ci wàllu jeexal guerre bi nee na daal lii rek exemple la ñu war a jeexal guerre bi maanaam daal li mu bëgg a wax mooy que ni fekkee guerre bi dafa continuer ñin ciy rey dafay gën a bari surtout ci côté ukrainien yi donc moom nee na looloo tax président Trump ak administration di def le tout pour jeexal guerre bi attaque bi nag nekk na attaque bu métti ndaxte ku nekk xam nañu démb rek xam bërki démb ñoo ngi jàllale benn pilote F-16 bu waa Russie àjji ba Zelensky xamle woon ni dinañu fayeeku ba am doole tey ñu ñëw rey ñu bëre ci seeni soldats yi dafay nekk loo xamante ni moom lu diis lay doon ci waa Ukraine ba tey bokk na ci information yi moom ki yor wàllu conseil économie nationale bu Maison Blanche dafa xam ne ni ginnaaw ñoom bi ñu tegee droit de douane pays yu bëre nee na am na lu tollook 130 pays yu déclaré pour waxtaan ak Ukraine nee na ñoo xamante ni daal am nañ volonté wu pour waxtaan ak Ukraine donc moom Kevin Hassett chef de conseil bi yor wàllu économie nationale bu Maison Blanche moom moo ko xamle nee daal am na lu tolloo ko 130 pays yoo xamante ni daal bëgg nañu waxtaan ak États-Unis pour daal ñu wàññi ko nee ba tax na nee na moom représentant administration américain xamle na ni Washington mi ngi mën a benn waxtaan lu toll ci 75 pays actuellement nii mais daal am na ñu leen contacter toll na ci 130 pays mais actuellement ni ñi ni jote waxtaanal ñoo ngi toll ci 75 pays pour daal ñu waxtaan mën a wàññi droit de douane bi donc ñoom moom loolu la xamle maanaam ñu wàññi ko ba 10% ñoom 75 pays yooyu donc droit de douane bi États-Unis daf ko teg mën na nekk États-Unis daf ko teg mais baaxul ci économie bu États-Unis ndaxte ku nekk xam na ni xaalisu Chine bi léegi sax moo ëpp doole dollar bi aussi dollar bi dafa gën a wàcce depuis que droit de douane bi tege seen kaw ak léegi ba ci homme d'affaires yi nekk biir États-Unis ñoom dañ koy yëg bu baax a baax surtout Elon Musk mi nga xamante ni xaritu Trump la ak ki nga xamante ni moom Facebook ñun ñëpp droit de douane bi daf leen laal bu baax a baax a baax donc ñoom waa États-Unis ñoo ngi def daal prétexte pour génn ci droit de douane bi mais daal nekk na loo xamante ni daal bien vrai que am na ci ñu mu metti mais metti na ci ñoom américains yi bu baax a baax.
ba tey bokk na si information yi si groupe STM Info International moom Gabon élection présidentielle yi ba fa amoon te ku nekk xam na ni transition moom ki jiite woon transition bi moom moo ko gagné ñu naan ko Brice Clotaire Oligui Nguema nee na moom moo remporté élection yi nee na élection yi nag lu tolloo ko 70,4% ñoo si participé ñi voté tollu si 920 000 électeurs donc bu ñu xoolee chiffres yaa xam jotagum na génn nee na Oligui Nguema gagné na lu tolloo ko 90,35%. kon daal li mu rawee ancien premier ministre bu Gabon bi bare na ñu naan ko Claude Bili Ndjegi moom ancien premier ministre la woon kooku moom mi ngi am lu dul 3,2% souffrance kon li mu ko gagné bare na moom nag actuellement nii moo gagné élection yi mu am benn mandat boo xamante ni war na dem ba 7 ans. ba tey bokk na ci information yi mooy que ni waa dirigeant Union européenne ñoom dañu ñaawlu attaque Russie bi nga xamante am na dimanche mooy attaque bi ma doon wax sànq rek te ñoom dirigeant ukrainien yi doon def benn réunion ci région bu Soumy nee na ñoom waa Union européenne ñoo ngi koy ñaawlu baax a baax. nee na attaque bi def na ay dizaines de morts ba tax na dirigeants européens ñooy condamné attaque missile russe boobu contre ville bu Soumy si nord côté ouest bu Ukraine bi nee na daal mooy 32 am na fanweer ak ñaar yu si dee ak ay xale ak 82 blessures nee na ñaari xale moom moo si dee ak 82 blessures ñoom nag bépp kii bu nu wax daal. dinañ ci boole xale ba tax na ñoom moom Macron def na benn Twitter di ñaawlu loolu ci biir X réseau bu X la xamle loolu moom Macron di maanaam daal dafa jàlleel européens yu bëri même Kaja Kallas tamit def na Twitter di ñaawlu attaque boobu nga xamante am na tey jii ci dimanche ci région bu Soumy ci te soldats ukrainiens yu bëri dee ci ba tey bokk na ci information yi ci groupe STM Info International moom ministre Abdoulaye Diop dafa xamle ni depuis que MINUSMA jóge biir Mali ak léegi MINUSMA ñoom dañ fa ñëwoon pour aar Mali aar civil ya fa nekk ak yooyu mais ku nekk xam ne ne ay MINUSMA wa casque bleu ONU yeeg ñun ñëpp dañu àndoon rek di teg deal Mali ñoom léegi ñoom bi ndee ba xam loolu si lan leen dàq si la Abdoulaye Diop dellusiwaat ne depuis que ñu dàq leen boobu ba léegi nangu nañ seen territoire lu toll 40 ba 50% si seen territoire national ba tax na moom mi ngi ko doon xamle benn initial bu Sahel future intégration régionale économie ak ñi mu bokkal muy Burkina Faso ak Niger donc nee na nag ñoom ñoo ngi gërëm am na réew yoo xamante ni bien vrai que ñoo ngi CEDEAO mais teewul ñoo ngi liggéey ak ñoom surtout Ghana ak Togo aussi tamit ñoo ngi gën a renforcer seen alliance bii di AES aussi tamit mi ngi nee na moom ñoom ñoo ngi gërëm waa seen puissance seen partenaire puissance yi comme Turquie ak Chine ak Russie ndax ku nekk xam na ni ñoom ñoo leen di jaay ay munitions. ab attekat teg nañu ko loxo ci réewum Amérique ndax nee ñu dafa gàntal teg gu ñu bëgguma teg loxo ab migrant ginnaaw conflit yi muy tijji ci àddina bi daanaka nga xam ne fu nekk rek ma ngay am ak ñoom coow fi mu ne nii attekat yu réewum Amérique la nekk di amal coow
administration bu Trump FBI yi ñoo teg loxo tey aljuma attekat bu ñuy wax Hannah Digan ca Milwaukee Wisconsin nañu daal dafa gàntal teg gu ñu bëggoon teg loxo benn migrant boo xam ne na mu nekk ci réew ma daa jaarul yoon bu ñu sukkandikoo ci directeur de la police fédérale bu Amérique lii nag nekk beneen étape ci conflit bi dox ci diggante administration bu Trump ak pouvoir judiciaire ba ca réew ma ndax xam ngeen fan yii wax naa ne am na dogal bu nu jël ñoom justice bu réew ma ci lu ñeel affaire migration bi waaye ñoom Trump daal daf ko nangut a respecté lii nag kon beneen escar la bu am ci diggante bi ñaari wàll yi muy bras de fer bu dox ci administration bu Trump ak appareil judiciaire foofee police fédérale bu Amérique daal ñoo daal di teg loxo benn attekat muy ndaw si ngeen gis ci affiche bi wala boog image bi FBI nag ak jàppam publier woon nañu ko waaye kon naaw dañ ko supprimer waat ci li nga xam ne kon moo di seen plateforme ñoom daal nee ñu ndaw si def daa jaarul ndax dafa am benn koo xam ne dañ ko bëggoon a teg loxo kook dafa nekk ci lu jaarul yoon mu daal di ñëw ci kanamu tribunal dañ ko bëggoon a teg loxo waaye daal ñu ne ndaw si moo teg ay loxo moo teg ay pexe ba waa ji rëcc daal di daw ginnaaw bi sax dàq nañ ko ba teg ko loxo waaye day jàpp nag kon li ndaw si def jaaruwul léegi nag daal dinañu koy teg loxo li nag indiwaat kon coow fi mu ne nii depuis nag ba mu ñëwee ci réew maag léegi moom milliardaire américain bi janvier moom diggam ak attekat yi foofee daal neexawul ndax daa bëgg a génn ñu bari ci réew ma ne nañ fa nekk jaarul yoon attekat yi nag yu bari na kon daal di gàntal la muy def jàpp ne kon la mu bëgg a doxal jaaruwul kon lii tension dëgg la ci diggante Amérique wala bokk ci diggante administration bu Trump ak pouvoir judiciaire bu réew ma affaire à suivre. am na benn soldat bu faatoote ca bande de Gaza ak ñeent ñoom ay gaañu bi yoon moom waa Hamas fa jaar brigade al-Qassam ñoo wax ni faat nañu tey benn soldat bu Israël blessé itam ñeent soldat yu Israël ca bët gànnaaru bande de Gaza. Mouhalim alerte encore ca bande de Gaza bu ba woo ci PAM programme alimentaire mondial wax nañ ne day sàq yewoon ca bande de Gaza nee na pëng mooy jeex na stock alimentaire ya fa woon ñu daan dimbali askan wa ñi mën di dund nee ñu fi na jeex na de mbir am na nag nee ñu la waral mu jeex kat frontière yi nga xam ne moom la ñu tëj depuis 2 mars ak léegi mooy aide humanitaire yu doon dugg ca bande de Gaza Israël bloqué ko taxoon na dara duggatul la fa woon ñu doon ko jox askan wa fi ne nii na pëng jeex na ab alerte la bu bawoo ci ñi nga xam ne kon ñoo di programme alimentaire mondial di PAM lañ doon ko togg di dimbali askan wa amoon na solo lool ca askan wa ndax 25% ci askanu bande de Gaza foofu lañ yaakaaroon ngir dund nga xam ne ndeysaan dañ daan togg di teg askan yi di indi seen ay bool comme ni nga gis ci image yi rek léeg-léeg itam niñ koy jotoon métti la waaye daal ñoom nee ñu la ñu yoroon doon ko dimbali ñooñu moom fi ne sàq ya jeex na tàkk daal dinañu nag alerté di bàyyi loo xel ñi nga xam ne kon ñoo di adduna bi ñu bàyyi ci depuis juróom-ñaari semaine a ngi nii dara ci ndimbal ci wàllum dund duggul ca bande de Gaza nga xam ne foofu daal doy na waar Mouhalim. asalaamaaleykum wa rahmatulah xabaar alam bi arabi Massi Ndiaye moom bu ndongo ñu ngi ziar bu baax a baax Sadio Seye démb yi nag wàcce woon naa ko waaye dama ko doxal saa dama xawoon na ñu koy waxee di moo tax mais rapport ba nga xamante ne si communication bi nga xam ne waxtaan si moom Dawda loolu si saab ñoo ko jàllale pas waa Al-Qaïda ci seen xasa li ñuy woowee xasatu ajnaat opération yi def ay bés bi chaque jour rek moo nekk nii. li nga xamante ne si moom la ñu woowee lépp lañ fi am ci lu ëpp 109 moom lañ ci rey ci lu ëpp ak salmen lu ëpp 109 ci ñoo xam ne ñu gaañu ak blessé ñi nga xamante ne si ñooy waa ñooy ñi ñu wooyee 159 laa bëgg a wax lu ëpp 159 mooy li nga xam ne li jàll ci li ñu rey ci opération ci ak bis gi ñoom waa Tanzimul Qaida ñi ñu wooyee ak kuffar ak ñi ñu wooyee ridda ñi nga xam dañoo def murtad ñi ngi toll ci 147 ñi nga xam ñooy salib yi mooy ñi nga xamante ne si lu xeetoog réew français daal ñi nga xam ne ay nasaraan lañ ay catholique ak chrétien ak karab xeet yooyu noonu ci tërës lañ toll ci des lépp ci diggante ñi ñu wooye ay kuffaar lañ ak ñu ñu wooye ridda mooy ñi nga xam ne daal waa PKK genre googu lañ ak ñi nga xam ne dañ leen jàppee jullit ñun te ñoom ñun jàppewuñu leen ay jullit ñooñu ci lañ toll xamaliyaat yi nga xam opération yi nga xam ne def nañ ko nag ñoom ci ay gis gi mu ngi toll ci 23 opération li nga xam ne tamit lakk nañ ko ci ay aala mudarraa li nga xam ne mën na ci lakk ci ay aala mudarraa rubaayatu daf tool loolu moom bi yoon benn la
mooy ñu baax daf yi mooy 4x4 simple yi benn la ci lakk waaye yi nga xam ne mutanaawi la mooy véhicule blindé yi lakk nañ ci 3 ak mudarraat yi yooyu tamit benn li nga xam ne mooy ay manasil ay kanes ak ay sukkunaas créé yoo xam ne lakk nañ leen ay kiw mel béréb militaire ak ay kër ak ay kanisa mooy ay église yoo xam ne lakk nañ leen ñoom waa tanzimul qaa'ida ci communication nee nañ mën na 43 loolu la mooy opération bi ni ñu ko defee ci ay bis gi si mbëbëstën daal nga xam ne dañoo wax rek wilaayaat yi nekk yëpp ci adduna bi lañ am ci seen wilaayaat lépp leen ni ñu def opération bi après ñu ñëw ci xaddul wilaayaat yi xaddul xamalaat fil wilaayaat mooy limu opération yi ci wilaayaat yi ak xaddul qatla wa jarha fil wilaayaat mooy lim bi nga xam ne si opération bu ne wilaaya bu ne lim def ci opération ak wilaayaat bu ne opération yam def lam ci ray ak lam ci blessé waa ba tey kon mu ñëw xadarul xamaliyaat fil wilaayaat ak xadarul qatla wa jarha fil wilaayaat wilaaya bi jiitu xadarul xamaliyaat ni mooy wilaayatul garbi Afriqiya mooy wilaaya sow gent bi fi ñëw sow gent jaar Mali jaar Nigéria Cameroun jëm si nii si ñun nii wilaaya bi topp na mooy wilaayatu Somal ak 8 opération wilaaya bi topp di wilaayatu Cham ak 2 opération wilaaya bi toppaat di wilaayatu Mozambique ak 2 opération moom tamit wilaaya bu West Afriqiya di Centre Afrique di topp ci ak benn opération bu dee ci xadadul qatla wa jarha fil wilaayat wilaaya bi jiit mooy wilaayat Somal nga xam ne ñu ngi xeex instant bi ak xuwaat Puntland moom rek li mu def ci opération yooyu moom wilaayatu Somal 8 opération yi am na ci lu mat 123 yoo xamante ne ci diggante ñu rey leen ak ñu blessé wilaaya bi topp ci wilaayatu garbu Afriqiya nga xamante ne si moo ñoo ko ci sowu jant bi mi ngi def moom garbu Afriqiya 10 opération yi nag lu mat 28 diggante ñu rey ak ñu blessé ñoo ci am wilaaya bi topp ci wilaaya Mozambique wilaayatu Mozambique moom benn 2 opération la def moom wilaaya Mozambique 2 opération yooyu 3 morts moo ci am wilaaya bi topp di wilaayatu Cham mooy fay Syrie ginnaaw boo xamante ne si américains yi déclaré woon nañ ni dinañ fa jógewaat dañ fa nar a jóge commencé di wàññi seen militaire yi ñu fa amoon fan yëpp Daesh dafa jógewaat nag ak doole ñëwaat fa ak doole commencé waat dafay opération diggante ñi nga xamante ne si ñooy xuwaat suude démocratie seen wexde bi ñuy wax wéy himaayat saab démb déclaration jàpp na lu mat ci mu xëye mu xool lu mat juróom fukk ci ay nit ñoo xam ne dañ amul laala ci tanzimu qaa'ida ak ñu koy dimbali mu xëy ma xool nag lu bari ay junni nit ñoo fa nekk ci famille Daesh yooyu nga xamante ne si dañ leen jàpp yóbbu leen foofu ñenn ci nit ci sijnu nu tëj waay kaso bi bu ñu wax Sidna Xaamer te côté Raqqa bi beneen kaso bi nag amaana fa dama fàtte tur wa ñu digoon daal jàpp nañ ci yu bëri ñooñu fa nekk nag ñu ëpp ay mbokki Daesh ñu jàpp ñi nga xam ne dañoo ixdaam seen i waajur ak ñu góor ak wala ñenn ñi ixdaam seen waajur jigéen ñenn tamit dañoo judd ci seen diggante comme ñu doon woy ay sabaya nga xam ne dañ leen mayewoon ci diggante Daesh dañ leen surtout bi ñu defee xasfu Sinjar nga xam ne Abu Humam dafa àtte woon ni jigéen ñooñu dagal nañ leen ñu si bëri ñi si amoon ay doom ñenn ñu ci ay ixtisaab lañ amee doom ak yooyu noonu ba tey ñu si baxale ci xale yooyu dañ nekk foofu ak jigéen ñi nga xam tamit bokkoon nañ ci Daesh bi waaye ñi leen takkoon faatu nañ ñenn ñi dee nañ ñi ne intixaar yi lañ woon ñi ne commencé ñooñu ñëpp dañoo nekk ci kaso boobu nag ñoom ñenn ñi nekk ci mu xayam xool googu nag moo tax fi mu toll nii diggante bi Amérique dekkewaatee ni daal dafay jógewaat indiwaat na ay coow lu bari ak feeñu ko fa Daesh feeñaat waral ñu bëri di laajte ndax Amérique moo utiliser Daesh pour di ko defee warxatu dax ñeel nizaam ba fa nekk wala tamit di ko def daal aw lay ngir gën a mën a des Syrie ak tamit surut yi nga xamante ni si kii di Sarraf tegaloon na ko américains yi fa benn seen membre congrès bi ñëwee fan yi ngir ko mën a def li ñu wax bokk ci muhahadat ittifaax yi nga xamante ni tatbiix yi nga xamante ni yenn réew yi ñu ngi ko def diggante ak Israël mu indi daal ay coow Daesh nag seen wilaaya boobu nga xam ne mooy wilaaya bu Cham daal opération bi mu def ci semaine bi wilaaya Cham 2 opération yi lu mat 2 personnes la ci rey ñuy continuer war naa wax seenu feeñ ginnaaw boo xamante ni si nag waatan si mu Daesh ñoom seen bopp waxoon nañ ni wilaaya bi nga xam ne mooy xoraasu diin di farx bi nekkoon Cham dañ ko tas kii nañ ko officiellement tas nañ ko mais teewul nag xaada yi ña nga fa ñi doon def opération yi nii fa xeexkat yi nii fa waaye nag nekkatul wilaaya boo xamante ne si dafay nekk xoraasu diin tansim boo fa nekk officiellement
mu nekkaat yeneen coow yoo xamante ni si mi ngi taxawaati ko de Syrie ba léegi. waaw daal la nga gis noonu mooy délégation iranien bi nga xam ne nii ñooy négocier te Masqat muy délégation technique bi nga xam ne war daje ak américain yi seen waxtaan yi nga xam ne nii indirect la te it tàmbali na tey jii ci 10 heures suba ñu amal ko ci ay salle yoo xam yi teqalikoo la comme ni mu demoon ci ñaari jawla yu njëkk yi rek al jawla al ula wa thaniya waaw loolu lépp na jàppandalu ki nga xam ne mooy jiite tey dalal ñaari délégation mooy Amman ak teewaayu ñaari njiitu délégation yi bu Amérique bi bu Iran bi délégation technique bu Iran bi nag ci njiitul ay député ay politiciens wala di sax ay représentant politique laay wax maanaam ay député sax waaw représentant politique ak ci représentant yoo xam ne ni ñu aju ci wàllu loi internationaux yi ci ministère des affaires étrangères bu Iran ñun tam teew nañ ci négociation yi waaw ku ne yaa ngi exercer sa fonction ànd ko yeneen groupe yoo xam ne nii ay experts lañ ci wàllu domaine ay sanctions bokk na ci loolu ba tey tamit ay spécialistes ak économistes ak i banquiers ak ay experts yoo xam am nañ ay liens ci majaal an-nawawi yi mooy domaine nucléaire ak jëflanteeg agence internationale de l'énergie atomique waaw ba tey mooy IAEA mooy boobu nga xam ne moom la moo bootu ci Nations Unies te wàllu ay nucléaire ak ay courant xeet yu mel noonu Iran nag nee na pour rester la fixé wu fi mu nekk daal ci position yooyu yi nga xam ni position initiale la mawqifun mabda'i mooy position initiale la boo xam ne ni moom foofu lay resté moom ndax nekk fa waaw ci nécessaire ñu mën a jeexal sanction yi nga xam ni moo am jamono jii loolu moom sanction yi moom nañ ko jeexal loolu la mu jàppoon la jàpp tey ak préparé gu ñu préparé wu pour mën a tabax confiance waaw boo xam ne nii ci ni nga xam ne noonu la jàmm war a tabaxoo ci programme nucléaire bu Iran bi nga xam ni pacifique la waaw loolu Iran wax ndax expérience bi nga xam am na ko nag moom Iran saxal na ne àgg ci déggoo dëgg goo xam ne dina am njëriñ dana laaj nag ñu respecté droit Iran yi nga xam ne droit légitime la yoo xam ne Iran di ko am waaw ci convention yi nga xam ne nii amoon nañ ko ci cadre bi nga xam ne nii moom convention yooyu dañuy tere tasaaroo nucléaire ak ay garantie yoo xam ne day am kat ci mbirum ñu mën a jeexal sanction yi ci noo xam ne nii lu efficace lay doon waaw sanction yi daal jeexal ko la jeexal goo xam ne lu efficace lay doon kon yooyu daal Iran daal ni wax mooy wàllu respecté droit Iran yi nga xam ne droit yi légitime la loolu mënta ñàkk kon Iran ma nga fa mu jàppoon ba tey yàlla na ko yàlla defal tawfeex ci xalaatam yooyu. Benyamin Netanyahu gërëm na waa Syrie loolu musiba la nee na Syrie nekkatul léegi benn danger ci li nga xam ne mooy war a nekk ci Israël nee na tamit mboolem condition ñu diggante ak Syrie waa Syrie nangu nañu ko benn mooy Syrie dina dagg lépp lu ko jokkaleeg mbirum ñuy jàppale Palestine ba tax na sax loolee dina tax ñoom seen diggante ak Syrie dina neex lool loolu kon mooy tekki na Ahmed Sharahi moom waxuma la jébbalu waaye dafa sax. asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw kii itam moo doon dawal char de combat bi moo toog nii ci weñ gi waaye boo xoolee ñu ngi ko joxoñ moo nekk ci kaw char de combat moo doon driver moom itam ba bal ci bopp la ko Hamas dóor bërki dem ñeenti ñoom bañ leen rëbbee ñoom ñeenti ñooñu bañ leen dóoree bal ki doon dawal char de combat bi fii la Hamas jaar ak moom muy bal ci bopp macha allah
kon Hamas daal na leen ñëpp di ñaanal yàlla gën leen a dëgëral yàlla may leen ndam ñu génn ci ak alhamdulilah rabbil alamin métti na lool waa Israël li ñoo daj duñ ko wax kenn. ba tey bokk na si information yi si groupe STM Info International moom Kim Jong démb dafa assister si benn lancement première destroyer nouvelle génération marine bu Corée du Nord benn marine boo xamante ni daal beneen marine bu bees la boo xamante ni Corée du Nord ñoo ko defar mu nekk si mu bokk si nouvelle génération yu bees yi moom Kim Jong si la participé woon si cérémonie boobu si la déclaré ni navire nee na si la xamle ni marine bi dina gën a yokk doole maanaam marine bu Corée du Nord moom la xamle moom Kim Jong. capitaine Ibrahima Traoré de ñu gisee coopération yi am diggante États-Unis Côte d'Ivoire ju mel noonu daane sàkkal ko pexe la ñu bëgg de boo xoolee or yeeg maanaam lépp loo xam si ay ressources la woon naturel yi nga xam si Burkina ko moom société étranger yi doon ko yor ci bari ko suspendre or bi te or moom li jógee Burkina fi mu toll bu arrêté comme ni ko waaj waxee pénurie mën naa maanaam or mën naa manqué ci marché mondial ba indi ak yokkute maanaam foofu su lay yokk parce que li fa doon jógee moo bari waaw daanaka ay États-Unis ay jaay baree bari foofu lañ fa doon léegi seen société yooyu nag bu ko arrêté yoo leen arrêté leen parce que ñun gisuñu suñu bopp moom dañuy am problème maanaam or ci boppam mooy yéeg fi ndool nag loolu moo tax fi ndool moo xunduloon bëri waaw réew yi fa daan jël seen ressources naturelles yi daanaka ñëpp fi ndool lañoo commencé xund ba coup d'état bi nii am ni sax gars yi ñoom ñoo ko monté woon da ngay gis général américain bi fi ndool muy naan mu ngi koy tuuma ñaan moom lay sàcc or Burkina non ay accusation yu teewul fenn te dañoo xamul ne mi ngi ne jamono ji Sonko nga bëgg ko wax ba Sénégalais yi bañ ko te ñoom ñu xam li mu leen di defal duñ ko nangu Burkina nag loolu moo leen dal ci capitaine Ibrahima Traoré bi dañ koo gëm li discours bi mu mënee dañ koo gëm loolu mooy problème waaye nag nañ defoon Thomas Sankara rek laa ragal ñu def ko voilà